111 fois. sunu borom dana ko jéggal dana ko defal mbooleem lu mu dig ci koo xamante ne nii aju tuub nga. bu fekkee ne nag yow da ngaa bëgg alal bëgg doom da ngay def astaghfirullah 1947 après. dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm wasalaam. soo jullee suba julli fajar gi. salaatul fajri ak salaatul subhi diggante boobu képp ku ko mën ngay def astaghfirullah da ngay def subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah. subhanallahi wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah téeméeri yoon. képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ko def sunu borom dana la dimbali ba doo am jafe-jafe dépense booy dundale sa njaboot. maanaam diggante ñaar rakka fajar. julli suba waaw maanaam diggante boobu boo jullee fajar rek bala ngay julli suba rek. nga fexe ba def ko téeméeri yoon. ba tey jii ki nga xamante ne nii day sàkku njéggalug sunu borom. bu defee astaghfirullah 1947 day def istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. foofu rek lay yem 111 fois. istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. 111 fois. sunu borom dana ko jéggal dana ko defal mbooleem lu mu dig ci koo xamante ne nii aju tuub nga. bu fekkee ne nag yow da ngaa bëgg alal bëgg doom da ngay def astaghfirullah 1947 après nga def wa yumditkum bi amwaalin wa baniina 111. wa yumditkum bi amwaalin wa baniina. waaw foofu ngay rek nga yem képp 111. maanaam da ngay def astaghfirullah 1947. daal di wax wa yumditkum bi amwaalin wa baniina. wa baniina. yam foofu leen loolu nga def ko 111. waaw bu fekkee ne nag da nga nekk koo xam ne da ngaa bëgg a jóg maanaam sunu borom di yëkkati saw tur di la jox ay xéewal defal la mucc àdduna ak ju àllaaxira gannaaw bi nga defee fatiha benn yoon def salaatul fatiha 70. def astaghfirullah 1947 da ngay def yursilu sama aleykum midraaran. yursili sama aleykum midraaran. 111. foofu ngay yem. foofu rek ngay yem ba tey jii alaaji Pap ci astaghfirullah xoolal turu yàlla bi ñuy wax rahim 258 lay jàpp. waaw. soo ko multiplier par 20 par 10 moo nekk 2580. 2580. nga diviser ko par 10 mu jàpp ñaar fukki latif lay jàpp. 129 boo ko multiplier par 20 mooy nekk 2580 mooy ñaar fukki latif léegi nag 2580 yooyu boo ko diviser par 3 moo lay jox 860. 860 mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah. léegi nag képp ko yàlla dimbali ba nga mën di def 2580 ci astaghfirullah doo jeexal dara àdduna waaye àllaaxira yi doo fa jeexal dara doo fa ñee kenn. 2580 ci astaghfirullah ci astaghfirullah ndax 2580 dégg nga li ma la wax mooy tur yàlla bi ñuy wax rahim. waaw fukki yoon. boo ko diviser par 20 mu jàpp ñaar fukki latif mooy 129 multiplié par 20 soo ko diviser par 3 nag mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah. kon 860 nga multiplier ko par 3 mu jox la 2580. léegi nag boo amul jot da ngay def suba boo xëyee nga def 860 astaghfirullah boo demee ba tisbaar nga def 860 astaghfirullah boo demee ba gée nga def astaghfirullah 860 lépp day nekk. 2580. maanaam nga séddale ko ci journée bi. ci journée bi. bu la neexee nag nga toog benn jataay nga daal di def astaghfirullah 2580. barkallah mais xaalis nag dëgg nag sëñ bi ndax istighfar mën na xaalis waaw. astaghfirullah boo ko defee 711. 711 moo jàpp wa ja'altu lahu maalan mamduudan nga def ko 711. 711. astaghfirullah nga def wa ja'altu lahu maalan mamduudan 1947. xaaral ñu bind ko wa ja'altu lahu maalan mamduudan 1947. moom moo ngay wir di 1947. waaw ba pare di liggéey astaghfirullah 711 sunu borom dana la dimbali ci wërsëg ba doo soxlaal kenn dara. ba tey jii tamit ci astaghfirullah damaa bëgg ni mbir yi dëgëree nii dina bàyyi. damaa bëgg nit ñi
xam ni astaghfirullah lépp la mën. ndax foofu la jamono toll. fi ne nii bari waan na koo xamante ne nii day dugg ci mbir léppam dëgër. mu jàpp ne sax dañ koo liggéey wala dañ koo catu te fekk ne ay bakkaar moo ko jàpp. te boo dee tuub nag waman taaba ufira te fi ne boo xoolee baatu maxfiratu bi jàpp njéggal. waaw boo ko calculé 1225 lay jàpp. 1225 mooy boo bindee fiddatu. 175 la mooy xaalis boo ko multiplier par 7 moo jàpp 1225 kon nag képp ku am maxfiratu am alal am fiddatu kon nit nag da ngay war a góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye lii ñuy wax nii ay meññeent maanaam boo jiwee garab gi boo koy ji. da nga koy ji ci ragal yàlla ji ko ci jaamu yàlla nga xamante ni bu ëllëgee bu garab gi demee ba màgg lépp fruits yooyu mu lay génneel mooy fruits yi muy maye mooy maye doom maye alal maye jéggal ak yooyu waaye lépp loo ciy def rek na jaamu yàlla gi jiitu. na jaamu yàlla gi jiitu waaw na jaamu yàlla gi jiitu. man bu may def astaghfirullah dama koy def ngir jaamoo ko yàlla lu ma ci fekk nag ma xam ni loolu ñëw na.